leen daal xam naa ko Marème Sall man yërëm naa ko ci préparation bu mu nekk di préparer mariage Amina ak ki nga xamante ne moo di Amadou Sow mais man li ma si jaaxal Amadou Sow moom parewul benn yoon ndax lan la moom gëm naa ne nekkul tooroodo loolu moo ko gën a perturber jamono ji ba woon a alkaali junior pour wax ak moom bu mu ko woowee nag ñoom ñaar ñu ngi waxtaan alkaali na leen ne ko wax leen li fi xew maanaam moom sax loolu la war a def dem jël engagement am dem ci paa bi ne ko sincèrement man du ma tooroodo mais tel la paa bi xam mais Marème Sall rek laa yërëm moom mi nga xam ne moo fi doon xeex affaire de waaso tey doomam bu jigéen tamit dafa nar a dugg ci affaire yooyu te noonu saa la war a mujjee bu fekkee bon exemple lañu bëgg pour le Sénégal théâtre bi noonu la war a mujjee man nag ci sama xalaat bu gàtt gis naa Amadou Sow dem ci yeneen paa yi nga xamante ne Sow lañ sant muy waxtaan ak ñoom mais après dañoo dagg wax bi mais man lan laa xalaat xam nga waxoon nag alkaali dina andi nijaayam bi nga xamante ne samedi la war a ñëwaat xaw ma dimanche mais nijaay boobu yàlla dafa dogal ni du ñëwaat moo tax man damay ragal mu dem si ñii nii sant Sow pour expliquer leen situation pour ñooñu jàppale ko dem ñaanali ko jabar man loolu laay ragal mu def Amadou Sow sax si jaaxlem dem na ci ki nga xamante ne moo di cousine am préféré ñoom ñaar ñu taxaw di waxtaan mu expliquer ko situation mais cousine dafa meloon ku kontaan ci loolu mais dafa dem ba ci kanam ne ko mais li problème bi mooy ñooñu ay tooroodo lañ ça veut dire que Amadou moom du tooroodo sama turandoo bi moom du tooroodo mais man pour man dafa waroon defee wax ji rek dem fi nga xamante ne mooy ci paa bi expliquer ko man nangu naa ni paa bi dina comprendre kenn rek moo dul comprendre ci kër gi muy Marème Sall ak yaayam kese amul keneen